Ity music. Mënuma bàyyi man mënuma la bàyyi kon kaay fi nu bége suñu xol fi lay féexe yow mënuma bàyyi man mënuma la bàyyi kon kaay nu bége suñu xol yi fi lay féexe war naa ne mbëggeel doo ci détail ko rësis nga ci yow danga ma bëgg ba may fii rek sama sisa yi sama xol yaataloo ci benn gër yow danga si siis moo tax ma jël xol bi jox la mel ne sacrifice li nga may pass ni dis ma si dugal ëpp na 9 de Suisse ñaan yàlla sëy bi barkeel ñu am si ay sacrifice gis naa say bët ne bu mooy wax ak jigéen da ngay triste ku dul yow mett naa ko croisé xol bi ne jaamu Christ mbëggeel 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 nii la mbëggeel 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 nii la yow bi may dugg si yow aw ma woon sax njëgu guro nga boole ne xang naqari ne maay sa ngën gi dëkk te booba léegi yaa ngi dëkke teral njëkki goro yow danga ma bëgg di ma béggal di ma toppatoo sa jukko ji neex na ma bu dara tax nga soppi ko yow naa la sigil naa la sagal yow laay tiitaroo dinaa la teral ba teral say sista say frère ak man doo ma sa dégg bébé parent la porte sa aller si man sans retour la doo ma gën a gore xam naa ak yow jaam laay doon ba keroog may dee takkal bu sama baat ne esclave yóbbu ma ba kore même ji ba bëggoon sama mbokk bopp ma si ñu gorel mënuma bàyyi man mënuma la bàyyi kon kaay fi nu bége suñu xol fi lay féexe yow mënuma bàyyi man mënuma la bàyyi kon kaay nu bége suñu xol yi fi lay féexe bu dee digga ji bor la yee amel nga ma cash mettitu xol la xiin taw ba tàcc sama biir xol mënoo ko gis parce que je le casse loolu loob bi jaral rek ma ñoo di teg no yore lum la dara parce que lépp laa la jox ba foogoon ni bulul yow ma duma dund ba mel ni ginaar ak cox na jaral nga ma sukuraam pour nga baar ma ngi loob mais dum la mës a sukuraam pour nga jox ma sa loob mbëggeel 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 nii la mbëggeel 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 nii la et puis dëgg la waaye lépp lu tëgg rek tas mais bu dee départ bi du gore pour qu'après seconde chance bépp xooluma ki tooñ ma ki def premier pas l'opinion ne pense pas sinon ça pense mal bul di gëm lépp lu ñu tegal ou ça risque de finir mal ànd ñaar a gën a wóor bu ñett boobu junj doon borom xel man ak yow rek lu si yoonu ñett bu dee poson la ñu dëkk def ci sa xel et ku la gëmul même ba waate du la gëm segam doonul lu ñuy wakkoon sum ko jëfe nag ma gëm lim la laaj du lu métti du lu bëri fis juste jox ma sa xol dund ko ba reseen bis mënuma bàyyi man mënuma la bàyyi kon kaay fi nu bége suñu xol fi lay féexe yow mënuma bàyyi man mënuma la bàyyi kon kaay nu bége suñu xol yi fi lay féexe mënuma bàyyi man mënuma la bàyyi kon kaay fi nu bége suñu xol fi lay féexe yow mënuma bàyyi man mënuma la bàyyi kon kaay nu bége suñu xol yi fi lay féexe